na ngeen ñëw ndax xalifa bi mu ngi ñëw incha allah bu ko defee mottali rek moo des kon dañuy jox sëñ Bachir mu continuer incha allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. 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 جزاك الله خيرا سيدنا عمر شيخ الذاكرين يالنا يالا فايلا يالنا يالا guddal sa fan mbooloo mi sëriñ bi yegsi na ci suba ba léegi ak màggaayu jëmm yi fi teew yépp ak kàddu yu am solo yi yépp ay laytaay la woon kiñ doon lalal yegsi na muy xalifa bi Seydina Cheikh Ahmad Tidiane mi maam xalifa tuddee sëriñam ci biir ay njabootam kenn ku nekk ci ñun sa doom ja nga tuddee sa sëriñ say doom xàmmee nañ ko ci seen biir waxuma la ak ñadut say doom wa kayfa maam xalifa ni mu bëggee woon sëriñam ba Cheikh Seydi Ahmad Tidiane te gis naa ci mbind ne njëkk na ko tuddee doom yàlla dogal kooku dundul mu tuddee waat ko jëmm ju tedd ji waaw waaw kon ci ndigalal Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu bégal ko ci ay mbégte yu rëy maam xalifa bind ko bàyyi fi loola mu bindoon bàyyi fi bis bu ne
jamono di ñu ko gën a dëggalal. tey dañuy tudd wëliyu di tudd ay xar baax waaye moom sago gi ko yàlla jox ak woyofal boppam te diis ci yàlla lool ak kattan ak mën a teewee xeetu jaamu yàlla yi te du ci yokkat loolu ci maasam doo ci gis kemam ci jamono bii ñu toll. loolu karaama la. ijaabaat baayam yàlla defal na ko ko. ijaabaat magam ya yàlla defal na ko ko. waaye yàlla may na ko bëgg Cheikh Tidiane yi lool. dafa am kenn ci surafa yi nekk Faas sëriñ bi ñu ngi lay nuyu. mu ne ma seen mag ñi ci xam Seydina Cheikh Pire bu ñëwaan seen cofeel ci moom da daan tax liñ fiy jooy moo ëpp liñ fiy wirde. mu ne ma ka am saalu alxaaji Omar Niass ka am saalu alxaaji Abbas Sall moom mii yéen ñëpp gis ngeen bi mu jógee ci tournée ba Europa ne mënta ñëwaat Sénégal lu dul mu ziyaare ji Seydina Cheikh ba mu demee ba ca buntu bu màgg boobu bàyyi xalifa naan dur baabahu in takun min ahli hadratihi fa innama baabuhu baabu saadati def na rupp ay oomam ca buntu ba sukk ni ko bàyyam xalifa defee woon jooy fa jooy yoo xam ne vidéo bu benn yoon laa ko seetaan mënatuma koo seetaan ndax daw yaram muy wane ne la gaañam mosoon di ay baayam ak maamam moom la mos ñoom xam nañ ki tëdd foofu kan la mooy ki nga xam ne sëñ Baye Dame bi fi taxawee li mu wax yëpp moom la bëggoon a wax mooy kan jaaree ko ci salaatul fatihi oustaz Ndaw sëriñ bu baax bi mu fi toogee li mu fi sek sotti ci ay anwaar yi yëpp kooku la doon xamle mooy kan jaarale ko ci buntab salaatul fatihi li maa ughliq sëriñ boobu tey am nañ chance u dund ak moom jamono am nañ chance u bokk ak moom ay jotaay yu bëree bari te am na ci jaam ñi ak luñ mën a nëbbu soo jotaayoog ñoom lu toll ni fi ñuy rattee gëlëm ba muy noppee yàlla goreel sa ruuxu ci safara soo lekkal ndooree ak ñoom noonu soo julli ndooree ak ñoom noonu soo leen xitmaalee lum néew noonu soo tàllalee loxo ñu ñaanal la noonu soo leen joxee hadiya noonu yooyu yëpp ay occasion la yoo xam ne yàlla xeñut ñu ko ci jëmmam ji yàlla na ko fi yàlla yàggal bokkut ci waxkat yi waaye coy bu bokkoon ci waxkat yi ngeen xam ne li gaa yi amoon yëpp am na ko waaye nag fa lillahi alhamdu wa shukru ñu bëgg di ko sakkanal rek moo waral lu mel nii suñ ko doon bàyyee boppam bi tànt bi di lal lay toog comme ni mu koy defee moom kattanam may na ko fanaan ci tànt xëy yend wàcc te ñun ñi ku ko ci def boo moytuwul bu ci gaa yi jàpput mooy loolu ñun ñii ñëpp ay vitamine C la ñuy jël ak kii moom nag vitamine am daal mooy na wëyi jaar yoon rek waaw bu wëyi daaj bi normalé daal moom loolu mooy vitamine am waaw ñu mel ni boo leen amee xëy na jege gi day tax doo xam waaye yàlla na yéex sëriñ bi yàlla ñu ko yàlla sàmmal yàlla na yàlla guddal aw fanam yàlla na yàlla wéral ay cëram yàlla na yàlla barkeel njabootam yàlla na yàlla nangu ay ñaanam ci réew mi yàlla na yàlla nangu ay ñaanam ci ay taalibeem daaw fii ak fu mel ni moom bu ñëwee danañ wax reweti ren bi de sëñ bi moom xaw naa doy waar waaye nga ñaan yàlla muy ñaan rek defe naa bu ren bi de dégg guma lu ñu wax ne gàntu na ci àll bi waaye yàlla na ci barke topp waaye yàlla nañ ko muurloo waaye yàlla nañ ko nangoo azakal ci lépp lu ci azaka war waaye borom xaq yi it mooy ulil qurba wal masakin ak suñ sëriñ si yàlla nañ leen ci nangoo jox seeni xaq mooy waral bu ëllëgee buñ jiyee buñ amee benn fukk bu déwénee danañ am téeméer waaye boo ne yàlla defal ma lii ma def lii yàlla defal la nga def neneen bu ëllëgee nag yàlla def neneen inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim buggatuma li des ci kàddu yi gudd donte moom loolu lu mu bëgg la ñun ñuy waxtaan ci ronam du luñ bëgg ñun moom moo ko bëgg waaye nag comme guddi gi fa lillahi alhamdu ñi fi jaar waxtaan li ñu wax ak mbooloo mi mën koo doyloo li ci des yëpp mën nañ koo soppi ay allahumma yoo xam ne ci moom lañ koy taataanee Gawsul Bariyati la ma sëriñ ma di dee ñaari bayit yoo xam ne fokk mu doon yóbbalu mboolem ku fi ñëw ci tànt bi ndax Gawsul Bariyati Cheikh Tidiane lay tagg waaye mooy ci lay defaree diine de ci lay xamlee mbokk ci lay defaree société ci lay jàngalee maqaamaay Cheikh Tidiane yi ak góor yàlla yi ci tariqa bi ak lu xasida bi di gàtt moo tax léegi balaa ñuy julli ma ne lu maam xalifa wëyati rek Gawsul Bariyati lay firi
waaye li ko ñoroon ci Cheikh Tidiane tam man koo wax yëpp wax na ko ci xaws maqaamaam yoraar yëpp ci la ko tudd ba maqaama yi làmmiñ mënta tudd sax junj na ko ci xaws ci biir xawsul bariyati nag am na ci ñaari bayit yoo xam ne ñun ñu góorgóorlu ci ba melaw bayit yooyu nekk ci ñun dana dëggal ne bëgg nañ Cheikh Tidiane dana dëggal ne ñun bokk nañ ci ay taalibeem ndax ku toll ni Cheikh Tidiane ak ni mu toll ci yàlla ak ñun ni ñuy wanee ne noonu lañ ko bëggee lu muy dénkaane ba pare amul te dénkaane ko di ca ñaax ay taalibeem te sax ca loola kuy taalibeem da nga ca sax te maam Khalifa ci biir xawsul bariyati li xasida bi di gudd gudd benn bayit la tudd lu Cheikh Tidiane ñaaxe benn bayit boobu mooy ban bayit iqamatu salawatil xamsi xadda ala idmaniha bi shurutin fi ljamaati maam Khalifa mu ne saxal julli yi juróom nañu bàyyi xel de Cheikh Tidiane joxoñut ñu boppam rasulullahi la ñuy joxoñ rasulullahi joxoñut ñu boppam lu dul wan ñu ne mooy suñ buntu ci yàlla borom bi yàlla la ñuy joxoñ borom bi yàlla connexion bii dox suñ digganteeg moom julli moo koy signé julli moo koy signé lu baax luñ mën a bari ak lu mu bari bu ci julli àndut lettre officiellement bu amul signature la kenn du ko reconnaître moo tax àgg naa ci yàlla xam naa yàlla bari naa sarax ak damay fanaanee naafila damay fanaanee wird guddi yooyu yëpp boo respecté ut julli yu juróom xam nga fooy bokkam wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuura taalibe Cheikh Tidiane identification dëgg-dëgg mooy fonk julli yu juróom ndax maam Khalifa ci biir xawsu nee na boobu la Cheikh Tidiane ñaaxee lool moo tax yim ñaaxe bari na waaye boobu la jukki tudd ko rasulullah yi dem na ba tëdd ca lal di sukuraat di dénkaane julli kon seytaane bu ñu woyof loloo julli yàqal nañu seytaane bu ñu sàggan looyee julli yàqal nañu yàlla tere bu doxee suñu digganteeg moom maam Khalifa mu ne Cheikh Tidiane yi radiyallahu anhu julli yi juróom yi iqamatu salawatil xams waxu rek di kàbbar ak sëlma de iqaama la jëfandikoo bi alquran jëfandikoo aqimu as-salaata mooy julli goo xam ne du sëgg ak siggi rek mais julli goo xam ne melaw julli wi ñu tànn da koy lamboo boobu lay doon iqamatu salaat nit mën naa julli te deful iqamatu salaat maam Khalifa mu ne julli yi juróom ni ko sunna digalee xadda ñaaxe na moom suñ sëriñ bi ala idmaniha ci saxoo leen julli yi juróom yoo xam ne nag bi shurutin day ànd ak charte ya moo tax ci chartay tariqa bi saxal julli yi juróom da caa bokk mooy doon ñeenteelu ponk ba demal ca shurutu tariqa ba ca nuuniye ba mu ne iqamatu salawati alxamsi rabiuha maa aljamaati fi l awqati idmana shurutu tariqa bi li ñuy bari ci biir xawsu bii rek la ci maam Khalifa jukki tudd ko iqamatu salawati alxamsi xadda ala idmaniha waxut julli tey ba suba julli suba ba tisbaar wala bàyyi ba guddi nga boole yëpp en gros déedéet mu ne bi shurutin day ànd ak charta ya julli gu ne nga def ko ca waxtu wa te charta yi julli xam ngeen ko na mat na nga xam laab gu mat ci xabas ak ci xadas na nga jublu xibla arkaan yi ci biir julli gi na lépp ñëw sunan yi na ñëw bu dee taalibeb Cheikh Tidiane nga mustahabaat yi sax bu ko bàyyi nee na nag ànd ak fil jamaati nga koy defee ci mbooloo mi taalibeb Cheikh Tidiane day julli juróom waaye da koy julli ji ca mbooloo ma booy julli juróom te doo ko defee ci mbooloo ma te duwul nganta tax yaa bëgg cheikh waaye cheikh bëggut la cheikh kum bëgg booy raam di dem da nga julli ji ca mbooloo ma soo demee ba am ngantal dem ca jàkka ja fa nga nekk mën nga faa jullee ndoor ak mbooloo waaye taalibeb Cheikh Tidiane dafay julli yu juróom ci mbooloo bu ngant amul ma ne lii charta la ci tariqa bi Baye Khalifa nee na Cheikh Tidiane da caa ñaaxee lool kon ñun su dee bëgg nañ Cheikh Tidiane te bëgg nga dëggu sëñ Mouhamad li ñu koy firil mooy nañ xool nuñ mel ak julli nañ xool nuñ mel ak julli buñ di naxante kat Cheikh Tidiane ëpp wilaya ci sëriñ si billahi wallahi tallahi dara du dindi loolu waaye moo gënoon a dal julli moo gënoon a sàmm anteeg julli ba bisi tey jii jullit Cheikhu Tidiane ñi koy julli bareetuñ
ba bisu tey jii parce que Cheikh Tidiane da daan yar ay taalibeem ci julli buñ ko patamee buñ koy yàkkamti buñ koy gaawal te ci yonent bi la ko jëlee kat na dal. gis naa leetar bu mu bind Seydi Mouhamed Ibnul Mishri moom ak ñam ànd ak ca commerce xam nga kuy tukki yor ay marchandise amoo temps ba pare yaa ngi ak ay bagage sa xel mi day jaxasoo mu ne ko ànd ak lu ngeen tukki maa ngi leen di ñaaxaat ci julli yu juróom ca waxtu wa te tatwil gi ngeen miin ci man mooy façon bi may jullee rukoo gu dal goo xam ne sàbbal ya lum néew dana mat ñett te ñett ya mooy goo xam ne da nga koy def bit tartiil maanaam nga xam ne day mel ni xaraf par xaraf ngay tudd wala juróom benn yoo xam ne da nga koy toftale lum néew na ko mat mu ne su ko matut dal ak yemoo i'tidaal wa tumaniyatu giñ la jàngal mu bokk ci ponk julli doo ko matal loolu seytaane fexe na ba bu mënta baloo jullit ñu julli mu fexe ba duñ jullee ni yonent bi daan jullee moo ne ci kanam yonent bi ab sahaaba ñëw na kàbbar julli yonent bi ne ko julliwaatal jullee goo mu defaat ko mu ne ko julliwaatal jullee goo ca ñetteelu yoon ba la yonent bi yooxu ne sallu kama ra'aytumuni usalli ni ngeen ma gis may jullee leen ko Cheikh Tidiane xam ngeen lu tax mu ma toroy hatta njàpp yonent bi moo ko jàngalal boppam du lu muy jàppee rek ci téere hadis mbaa ci téere fiq hatta julli dem na ba nee na saar yi ma gis yonent bi gën a bari di jullee saar yooyu laa jullee di rukku yonent bi ni ma gis mu daan toll sama rukku du yées loolu léppi diina Cheikh Tidiane ci yonent bi la ko jàppee moo tax man masalaam diina lu ci Cheikh Tidiane xas ba tànn la Baye Khalifa waxoon laay wax amatuma ci mazhab maa lii siwa maa qultahu min madhabi law kaana madhaba malikin wal ashari Cheikh Tidiane mu ne ku rukoo boo xam ne diir ba diire ut lu tolloog ñetti sàbbal yu dal mbaa juróom benn sàbbal yu toftaloo nee na sa rukoo ba matut tam rukoo ba bu matut julli ga baaxut Cheikh a ko wax julli këpp-këppal gi yonent bi doon bañ tey imam yu bari moom la ñuy jiitee soo ko jullee wut sax doo doon waaye gars yi surtout Dakar ak fu nu mel surtout Dakar ak fu nu mel imam bi kay Jakarta rek allahu akbar këpp ba ne asalaamaaleykum julli ga dañ koy leem comme basan dóor la ko lan la jëriñ ñooñu la yàlla di tëkku ci alquran kat naan fa waylun lil musallina alladina hum an salatihim saahun fuqahaa yi ñëw nañu yonent bi nee na kuy jiite na nga woyofal waaw nañ firi lan mooy woyofal gi kenn ci sahaaba yi moo kàbbar julli timis borom ngant yu bëriñ ci gannaawam ab sàmmam ci sax boo xam ne juróom yaa nga war a jot si mu ngi leen war a yeew mu kàbbar jàng suratul baqara ci rakaa bu njëkk ba ñu ne déet waaye muru koo sujjóot jug teg ca Ali Imran bañ ko nettalee yonent bi ne waaw ba ñu ma julli gu gudd waaye kuy jiit nag nga bàyyi xel ñi ci sa gannaaw woyofal gi ci njàng mi la de mais duru koo bi ak sujjóot bi léegi la gars yi ne la am na ñoo xam ne buñ sugee lu yàgg dañuy miir am na ñoo xam ne buñ sujjóotee lu yàgg dañoo yor asma dañuy nangam ñooñu sharia moo leen may fuñ attanutu rek nañ siggi bu yëgaatee seen bopp siggaat te yàqul dara ci julli bi boo sujjóotee mu yëg le ne soo continuer da nga fat te imam yëkkati googu yow may nañ la nga yëkkati ko ba sa nokki dellu si waat nga door a fekk imam bu imam yëkkati koo fekk si la baax na yàqul dara ci sa julli bi mais yow moomu ngant gi nga am ci ñàkk a mën a matal rukkoo du suñ ngant ci ñun ñu ko mën a matal ngant gi nga am ci ñàkk a matal sujjóot du suñ ngant ñun ñi ko mën a matal waaw masalan ki am ngantal taxaw julli ñu ne ko toogal mu toog ci ab siis di julli waaw ngantam googu dana tax ñu ne imam kon bul taxaw parce que am na borom ngant bu nekk sa gannaaw mënta taxaw déedéet borom ngant la lim man lay def laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha lim man bu jeexee rek foofu lañ ko xemloo bu mu forcé di lor boppam waaye bu mu obligé nit ñi ñuy patamee julli gi ba yóbboo ñu ci bu paree ñu leen ko comme basan sotti ko ci suñ kaw melaw Cheikh Tidiane ci julli nam daan def nañ ko ci roy mbokk yi julli këpp-këppal yi billahi wallahi tallahi doxut gis naa ci hadis yonent bi ne nit dund na juróom fukki at mbaa juróom benn fukki at julli benn julli guñ ko nangul amul ñu ne ko lu tax mu ne bu rukkoo ya matee sujjóot ba du mat bu sujjóot ba matee rukkoo ba du mat yonent bi lu wax dëgg la julli googu mën a tey imam yaa ngi koy jiitee waxuma la ak nitu simple yi buñ demee ba imam yi ñu obligé leen ñuy patamee julli gi ndax bëgg lu neex nit ñi seetatuñ lu neex yàlla ñi ci des nu ñuy def lii moo tax maam Khalifa donte Cheikh Tidiane lay tagg lii paan ci suñ diini ji da koy dugalaale foofu iqamatu salawatil xamsi hadd ala idmaniha bi shuruti fi ljamaati waaye di ko defee ca mbooloo ma nag maqaama boo xam ne boo ca àggee julli ci mbooloo dalay wàcc amut ngant moo lay wàccee julli ci mbooloo mooy defee di ko ca jàkka ja mbooloo ca jàkka ja moo ëpp ci biir jàkka ja mbooloo ma ca biir sàppi ga moo ëpp soo jullee ci mbooloo mu dul jàkk du zaawiya ki jullee ci mbooloom jàkk ëpp la tiyaaba
soo duggee ci biir jàkka Cheikh Tidiane nee na wax na ko imam Arab ibnu Saahi andi na ko ci Bughyatul Mustafid mu ne ñi seen garaat gën a kawe ci yàlla bañ xamal leen ismullahil azam biñ nëbbu ñoo war a gën a bëri tànk ci jàkk ndax nee na ñun seen dugg jàkka fierté lay doon ci malaayika yi malaayika yi nga xam ne ñoom ñooy ummaarul masajid yi nga xam ne bu kenn julli jiwut jàkka ja moom du ñàkk am ñu ko taxawal mukk malaayika yooyu ku xam ismullahil azam bu duggee ñoom dañuy kontaan daan kii xam ne ismullahil azam daal di def ab dog ñaanal la yàlla am ñaan ak malaayika yooyu rek jaroon na di baagante ji ca jàkka ja boo demee ba ca jàkka ja nga dem ci biir sàpp ga mu ëpp tiyaaba soo julee ci biir jàkka ji ànd ak mbooloo mi te bokkoo ci sàpp gi ñi ànd ak mbooloo mi ci biir sàpp gi ñoo la ëpp tiyaaba ki nekk ci biir sàpp gi te jubal sàpp gi moo ëpp tiyaaba ki ko jubalut li mooy détails yi waaye soo mënta dem ci jàkka ji nag fa nga nekk nga jullee fa mbooloo comme wasifa rek su demee nag ba yow amoo koo ànd ak julleeg moom ci mbooloo loolu de mooy ngantal mbooloo waaye feebar sax du ngantal mbooloo wala boog sa dayoo feebar toll foo xam ne mënoo ànd ak kenn julli ndax ni ngay jullee sa xel la waaw boobaa am nga ngantal mbooloo waaye julli du la wàcc de da nga koy def de feebar buy wàccee nit julli amul ci diina ponki l'islam yëpp boo ci tëlee mu wàcc la ba mu des julli feebar buy wàccee julli ci nit amul ki tëdd ci loolu hôpital xamatul penku xamatul xarfu fekk xelam mu ngi fi mu mën a xam ne lii la ñii la ñuy jullee xel moom lim ci xam noonu lay teewlu di ko jullee waaye du ko wàcc mukk Maam Alaaji Omar radiyallahu taala anhu boo ne woon sama malade sàngam dafa entré lim lay njëkk a bàyyi loo xel mooy waxtu yu julloo buñ ko tàggee nit li muy njëkk lijjanti mbaa demaalewul ak borom julli te xut bu la woon ci jamonoom maanaam boo xamee cheikh boo mandee ci cheikh rek roy Cheikh Tidiane dawul kafantoo julli lii la Baye Khalifa dëxëñ kon melo yi ñuy xamee ne bëgg na cheikh pire mooy li cheikh daan ñaaxee ñu cay nekk ñuy julli gu dal man damay wax ne julli Tidiane yetu xàmmee naa ko ak julli imam bu dul Tidiane julli Tidiane yetu xàmmee naa ko ak julli imam bu dul Tidiane defe naa sëriñ bi mos naa la ko wax ma ne la yàlla ñu yàlla fayal sa tooma su fekkee ñun ay taalibeem daf ñuy topp ba ñu topp ci ay naafila suñu yoonu faas wu njëkk ba bàyyi daam xam nga jamonoy Covid bi la woon de yaa ngay fàtt dañuy gaaw tëj zaawiya bi temps bi du doy te man bëgg naa gannaaw gee mën naa fi la fukki raaka ak ñaar ci biir zaawiya bi ndax bénéfice la bu ma ñibbee nag la ma war a def ma def ko patamee googu ndeke loolu Cheikh Tidiane bëggul ko ma gént ñëw fekk ko ci digg zaawiya bi mu toog ma jox ko loxo mu ne ma sikkuma ci yow lu dul julli gu gaaw gi ngay def ci naafila ni ngay julee farata baax na waaye di ngay julee naaf xanaa jàngoo Jawahirul Maani man ah kay xanaa jàngoo Murshidul Mu'in muy bii ñuy wax Ibn Ashir ndeke téere bu Cheikh Tidiane fonk la mu ne di ngay julee naafila xam naa sama xel mi di lay naan li ci gaaw tëj sa mu ne nga def ñaari rakka ay naafila yu dal moo gën nga def téeméeri rakka yu dalul gis nga seytaane foofu dafay jaar sax borom xam da naafila la rek kat naafila gu gaaw gi gars yi di julli ba du baax yëpp ci ay borom xam-xam nañ ko gisee fekk seytaane la te yëgoo ne sa farata yi li ci manqué bu ëllëgee ci naafila yi lañ koy mottale kon bu naafila yi baaxul nan la lay defaralee sa farata gis nga seytaane fi muy jaar Baye Khalifa mu ne nañ réglé foofu iqamatu salawat al xams hadd ala idmaniha bi shurutin fi l jamaat beneen bayit ba mooy ban ma tëj mooy pour ñu xam ne taalibe Cheikh Tidiane nga dafa am identification da ngay am carte d'identité spéciale wala carte de membre ba dafa am signature bu cay nekk xam nga mooy banam du lazim tariqa bi suba ngoon di wasifa rek yem ci déedéet yooyu nécessité la ci tariqa bi waaye dana bokk Pastef te amul carte de membre wala déet mais da cay bokkee mahabba baal leen ma nag politique ma mais buy APR buy beneen tariqa Tidiane bi sax am nañu ci bokk min baabil mahabba rek waaye jàppuñu wirde wi mais pour ñu boole la ci gars yi nag da ngay adhéré wu ci parti bi pour nga adhéré wu ci ba ñu signé ci ba ñu enregistré la ci dafa am ay identification yu koy joxe Baye Khalifa identification yëpp mu ngi ko tënk ci benn bayit ci Gawsul Bariyati moo tax Gawsu taalibi yëpp waroon nañ koo jàng niñ koy wéyee ci tànt bi mokkal ko ñu xamee ko maanaam yi billahi konoon suñu àdduna ak suñu àllaaxira yëpp baax mu ne ashaabuhu bi xulal axlaaqi haddabahum ka sabri wal xilmi aw bazlil muwaasaati ashaabuhu ay taalibeem moom Cheikh Tidiane hazzabahum éduqué na leen mooy yar na leen bañ sell te mu ngi leen yaree bi xulal axlaaqi ci koddaayal jikko yu tedd yi nga xam ne moom lay yonent yàlla Muhammad daan jikko woo ndeke Tidiane pire du ay jikko la ñu ne ko jikko yonent yàlla Muhammad yi mu jikko woon te Cheikh Tidiane wàcc yàlla ne buggul benn taalibeem jugee fi lu dul àgg na ci jikko yooyu boo ñu ci mën a jox exemple mu tudd yi ci gën a am solo nga xam ne boo ko amee jikko yu baax yëpp am nga leen sàll mu ne ban ak ban mu ne kas sabri comme muñ lu mu boo doxut muñ kat doo ci réussir
yow jàngkat bi boo dul muñ kat doo réussir moment bi muy métti da ngay tëdd yeewu te say nelaw doyut lal bi moom du wax kenn wàcc ma mais ni seytaane da lay bës sa xel mi ñëw naan la waxal ne damaa feebar waxal ne damaa am gànt waxal ne dama muñ rek moo mën a dox sa digganteeg défi yooyu yëpp nga ne bërit ne damay jàngi bu ëllëgee bu résultat bi ñëwee ñu ñeewee la ko ndox mu seddi mii waxtu fajar nga xëcc sa mbàjj sangu moo xam célibataire nga moo xam ngaa sanguwaale kenn dégg allahu akbar mu wóor na ne yàllaa woote sa baay woola wuyu woo ko rek ñàkk teggin la ku fi sa sëriñ ne woon carte téléphone dama laa soxla balaa midi boo amul paas sax da nga ko leb dem jëmmi yàlla ji woote nga xëccaat mbàjj ma sangu na dafa sedd boo muñu doo jug julli ji fajar jamono ngi nii yàqu lool lu lewadi tasaaroo lool lëw lool boo muñul téye sa bakkan bi nga dund ci te boo ci dundee doo xam yàlla muñ ba mën a topp yàlla muñ ba mooy yàlla muñ ba nattu yi la yàlla di teg doo wër di ko jàmbat taalibe Cheikh Tidiane du jàmbat bu nawet bi baaxee bu baaxut santal yàlla yow xam nga Cheikh Tidiane mooy nawet billahi wallahi tallahi Cheikh Tidiane mooy nawet ku xam Cheikh Tidiane am nga nawet mu ne ka sobri taalibe Cheikh day mën a muñ foo fekk jàmbat kër piir du Tidiane piir donte mu ngi laazima ko wasifa da ngay mën a muñ te muñ ci ñetti xaaj yi ma wax rek la tënku ka sobri Cheikh Tidiane ku mënoon a muñ la te jàngal jikkoom te ci rasulillahi sallallahu alayhi wasallam la ko jëlee Cheikh Tidiane radiyallahu taala mbindeefum yàlla dàqul koo muñ te ñim yaral boppam dañoo mën a muñ xool leen Baye Khalifa lu mu dajut ci dundam bu ñu ko jox cër yi mu xam waliyu yàlla ëppul ko nattu gannaaw imam Ali Khalifa Niass waliyu yàlla ëppul ko nattu gannaaw imam Ali nattu imam Ali yëpp la ko yàlla teg ndax xutbaani yaam nañ ko ubbilee waaye xoolal nattu yooyu nam ko muñee xoolal la muñoon lan la jur tey ay muuñ innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghayri hisab Baye Khalifa daf la bëgg a wax ni Tijaan la du lazim suba ngoon wasifa képp em si xoolal sa bopp noo mel ak jikkoy l'islam noo mel ak teddaangay jikko yi noo mel ak roy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ci melo yim jëlee ci yonent bi mubasharatan jox la ko yow taalibin bi ka sabri damay wax ne laazimu tariqa bi sax boo muñu doo ko mën a matal ndax léeg-léeg yaa ngi laazim match baa ngi daw léeg-léeg yaa ngi laazim lamb jaa ngi daw léeg-léeg yaa ngi laazim téléphone baa ngi sonné boo muñut mën a wan gannaaw aduna mën a wan gannaaw soxla wan gannaaw xaalis doo mën a laazim ñu bëree ngi laazimuñ dañuy laazim bëgg message bu ñëw ñu déglu ko di laazim di seetaan télé di laazim di connecté ñàkk a mën a muñ moo leen ko yóbboo boo muñoon diir ba lu mu yàgg matul 20 minutes wala 30 minutes nga pareeg yeneentu pareeg Cheikh Tidiane ñu warlu la li ci des nga dem ci say soxlaay adduna ka sobri ak ban mu ne wal xilmi ak lewet Abul Abbas bu taralee rek diinaa taral waaye moo gën a lewet ci mbindeefu yàlla yi gannaaw yonent yàlla Muhammad maam Khalifa mu ne identification bii wane ne adhéré wu nga ca tariqa bi da ngay xamee lewet ak Cheikh Tidiane gi waaw lewet ci say soxna lewet ci say doom lewet ci say taalibe lewet nag baax na ci ku ne waaye xam nga ci gën la gën a baax kilifa ñun de am nañ ko ci suñ kilifa gi wax dëgg yàlla lewet baax na ci ñëpp waaye ci kilifa la gën a baax njiitum réew bu lewetut njiitub parti njiitub daayira njiitub tariqa ab xalifa borom kër bu lewetut ay nu muy def xanaa ñàng ni gaynde rek boobaa bu wéetee fi ni gaynde rek xataa yonent yàlla Muhammad walaw kunta faddan galida al qalbi lan faddu min hawlika la ko yàlla waxoon nooy dafa bokk ci liy bëggloo mbindeef ni ñoom kilifa gu la gën a lewet ëpp la ay soppe même ñi la noonu on sa lewet gi dana mujj yar leen ndax nit day ñëw ak xamadeem nga jëflanteeg moom ci sa lewet gi moo koy yar Baye Khalifa mu ne bokk na ci identification taalibe Cheikh Tidiane da ngay doon ko lewet doo ñàkk fayda nag déedéet Baye daam boo bokku ci Cheikh Tidiane ñàkkutoon fayda bëggut taalibe buy ñàkk fayda maslaa yii gars yi xewal ci jamono maslaa ba maasale sa bopp maasale sa sëriñ maasale sa tariqa du ma ko nangul kenn waaye lewet jikkoy Tijaan la ak ban mu ne ka sabri wal xilmi aw bi maanaa wa bazlil muwaasaati di yulli di jàppalante muy aide di dox ci aide di dox ci solidarité di dox ci social loolu identification tijaaniya imam Mohamed waxi maam Khalifa ji waroon nañ ko yóbbu université de ñu xam ne ndeke tasawuf bi gars yi di dal ak tariqa yi du wird ak julli kese de mais ñu ngi incarné ay jikko yoo xam ne société bu ko jikkoo baax ba faw xoolal ma société boo xam ne yar nañ leen bañ doon ay muñkat yar nañ leen bañ doon ñu lewet yar nañ leen bañ doon ñu tabe ñoo xam ne luñ am système mu partage la ñuy jëfandikoo boobu société ban société moo leen di gën ci kaw àdduna
maam Khalifa mu ne bokk na ci identification taalibe Cheikh Tidiane day mën a joxe foofu nag war nañ faa xoolaat suñu bopp. taalibe Cheikh Tidiane day mën a joxe moo ko wax de day mën a jàppale mbokkam ci lépp lu mu ko tene su fekkee sa mbokk simple la ñu wax ne sa tabe na ko xam yow taalibe Tidiane sa sëriñ nag sa muqaddam sa xalifa sa wayjur bu ñëpp tabee yow nga war a gën a tabe soo tabee ci ñëpp war a gën a tabe ci ñii rawatina ci nday ndax mooy lépp aw badlil muwasaati taalibe Cheikh Tidiane dafa war di xëy di gont di dox ci social dafa war a tabe tàmmal boppam joxe xam nga loolu lan lañ ko ciy indil ñetti jikko yi ma wax yëpp benn bu ci nekk dafa am lu mu ko portel ci ay maqaama ci muñ lañ koy mën a joxe maqaamaatu rijalillahi taala ci lewet gi lañ koy mën a joxe ijaaba ak sañ-sañ ba lu mu bëgg yàlla def waaye yàlla sañ-sañam gi ak naxam mu xam gi du ko jox ku ñagas puisque bu ko joxee mu tukkil àddina bi ci basdul muwaasaat gi la lay joxee secret wërsëg taalibu Tijaan boo mën a gis bu la waxee weer lii lay fayeku bu la waxee diggante mag yàlla wërsëgam ëpp na li muy fayeku par weer tariqa bi dañ koo mooñaaleeg wërsëg muy li ma doon junñi léegi sànq te mu ngi ci salaatu fatih li ma ughliq damay wax même yéen ñi ragal ñàkk bari leen jàng salaatu fatih ngeen xool tariqa bi dañ koo mooñaale ak wërsëg waaye nag ñun suñu wërsëg bi dafa am lu ko téye nañu waxante dëgg salaatu fatih ay millions ak ay milliards lay sotti maa ko wax Cheikh Abdou Salam moo ne ma li waa àddina di dundee ci wërsëg waa barzaq di ko dundee waa àllaaxira di ko dundee génn salaatul fatih yàlla magasin yim am yëpp lim ciy jox mindee fi ñu koy dundee comme ravitaillement jeexal a gut salaatul fatih li ma waxul te du ko jeexal kon ku ko bëril di zikar ne aw ma wërsëg looy wax wërsëg waa ngi fi mais dafa am lu dox suñu digganteeg jot ko xam nga nan la mel sëñ ma di envoyé naa la ca banque ba nangam wala ci sa compte nangam bi bugguma tudd benn ñu ne damay publicité waaye daal envoyé naa la xaalis mais yow yaa connecté wul pour mën koo retirer connecté woo pour mën a jot message bi demuloo retiré ji ko bu doon ay millions am nga ko waaye am te doo ko laal lay doon lii ubbi buntu am dëgg mbokk yi nañ ko wax mooy nangoo joxe gis nga boo demee ba yëg ne mel na ni da ngaa xaw a banque wallahi ci sa banque googu forcer rek nga wut dara lu am solo ci alal nu mu toll baax na nga yëg ne lii am na solo ci yow rek tey nga yëkkati ko joxe ko te yàlla tax ak koo ko mën a jox nag bu doon ab taxawaalu kat sax yàlla ñëw waaw boo ko joxee nitu yàlla nag waaw boo ko yëkkatee hadiya jox sa sëriñ nag ñu bëri dañoo foog ne kañ lañ war a yónnee seen sëriñ hadiya bu dëkk bi neexee fekk ba dëkk ba naqadee nga war a gën a mën a joxe xam nga lu taxam wa aatuhum min maalillahi alladi aataakum benn takkal wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu wa huwa xayru raziqin yàlla moo ne boo defee ma def ñu ne ko nooy def mu ne bu fekkee benn nga def lu néew man yàlla danaa la ko defal fukk bu ma sañee ma def ko ba téeméer ba juróom-ñaar téeméer bu ma sañee mu ful ko lim bu amul ab mathalu alladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi ka mathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba waaye amu fa de wallahu yudaa'ifu liman yasha ga rek laa soxla la in shakartum la azidannakum gis nga yàlla yi nga xam ne dana koy dige te di ko nëbbu joxeel ma jox la bokkut joxeel ma jox la kooku amul tay ak ëllëg booy def gis am na sama benn xarit sëriñ la nag am na sarari mu ne ma sëriñ bi man bu ma ñàkkee ba ñàkk faay dem dara rek lépp xar ray ko rek saraxe mu ne balaa jënt so ay millions dugg ci sama loxo ma ne ko yow xam nga secret xam mooy am boo ne am rek yow it keneen ñëw na la am bàyyi laa Usmaan yàlla nañ ko yàlla fayal daf ma daan wax tàllal sa loxo ma tàllal mu ne ma wërsëg ñett la benn ci tënk fukk ci xóot-xóot bi nekk ci conc téeméer wala junni wala million ba milliard ci kaw mbagg mu ne ma dërëm bi ci tënk bi tànk yaa ngi ko banque nii téye fukk bi nekk ci xóot-xóot bii ci conc bi du wàcc téeméer wala junni wala milliard bi ci mbagg mi du wàcc waaye boo ne am ba ngay tàllal joxe benn rek lii woon fii te ëpp benn day wàcc lii woon fii te ëpp fukk ëpp téeméer day wàcc wërsëg nii la mel am moo tax olof tuddee ko am ku la dàq joxe moo lay ëpp wërsëg bari na kuñ naan secret xaalis la yore secret xaalisam mooy mën a joxe ak nangoo liggéey te du yàq waaye boo nayee del denc rek doo am dara da nga denc ay millions waaye doo ko mos a jëriñoo doo ci tabax doo ci takk soxna doo ci joxe hadiya doo ci saraxe lu la jural tiyaaba yow da ngay dee ñeneen moom ko wala nga jékki-jékki ñu ne réer na wala daanu nga sa alal ja ñàkk nga ko mbokk yi joxe ku ko mos ba xam li muy saf doo nangoo nayati ci sa dund fi ñu toll nii am na tariqa bu ñu fiy tudd fii ci biir réew mi naan dañoo mën a bëri alal secret bi du dara lu du joxe
bu seen xew-xew jotee sañ nañoo miiraas seen bopp def ko ci gëm na day ñëwaat te day ñëwaat nag nee naa la taxawaalukat sax boo yëkkati woon alal jox ko yàlla dana la joxaat lu ëpp li nga joxe loolu garantie bi yàlla la wa kay fa nag nga jox ko ki nga yaakaar ci yàlla kon aw bés li mu wasaat foofu nag ah du sànni xeer nag waaye tijaan yu bëri dañ fa échec gars yi seen doomi bàjjani nee nañ da ngeen a nay te nay kat bokkutoon ci tariqa bi xaw ma kañ la ci bokk ab tijaan du yàq kat waaye dafa war a tabe ka am saalu kan ku ngeen ma mën a tudd ci tabe ci exemple ku ngeen ma mën a jox ci exemple lu tabe ah Alhaji Omar Niass ay millions muy dugg ci loxoom ci bis te du ci denc dara waaye Alhaji Omar sori na Baye Cheikh a ngi nii fu mu dem ñu compte million jox ko boo yéexee yegg këram doo fa ko fekkaat anamu ndax daa dem ci ab compte déedéet séddale na ko jaami yàlla yi loo leen jox ñu joxe lu ko ëpp ah daa am mag mu ko daan wax loo am joxal jaam ñi loo ñàkk laaj ko borom jaam ñi ku tàmm loo am jox jaam ñi sañ ngaa dem loo soxla lu mu bari bari bu doon ay milliards nga laaj ko borom jaam ñi te dana la ko jox damaa doon jukki ñaari bayit yooyu rek pour ñu xam ne tariqa bi du wirde wasifa rek waaye roy sharia bi yonent yàlla Muhammad ta sax ci waaye nag jéem a jikko woo jikkoom yi lii moo ñuy def VIP ci tijaaniyatu ashaabuhu bi xullal axlaaqi haddabahu ka sabri wal xilmi aw bazlil muwaasaati Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu ci lii la yar ay taalibeem kon képp ku ci bokk boo tegee sa loxo ci kaamil waat ne tijaan la moom nga soo ko waatul moom nga soo ca bokkul nag bu melo yi nekkul ci yow même yaa ngi laazim mën ngaa doon tijaan rek waaye amagoo nag garantie buy firndeel ne yow tijaan nga ngeen baal ma ak mbokk yi sëriñ bi mbaax gi fi nekk kenn mënu koo génnee ba mu jeex waaye nag wa fi ma zakartu lakumul kifaaya liñ jot a tudd ma tudd ko ña ma jiitu oon tudd ko dana doy léegi nag xam nga lu fi desam ñu jëfee liñ doon jàng ak di ko jàngale kii toog tey garantie bi yàlla la ci ñun xooluwaayu bëtu yërmande bi yàlla la ci ñun nañu jaayanteeg yàlla ci moom nañu jaayanteeg yonent yàlla Muhammad ci moom nañu jaayanteeg Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi ci moom nañu jaayanteeg Cheikh Alhaaji Omarul Fuutiyu ci moom nañu jaayanteeg baayam Alhaaji Mouhamad Khalifa ci moom ak ay magi boppam ñu yëkkati liñ am jox ko te yàlla tax mu jox ko jaami yàlla yi ko aajowoo bu ñuy laajal yàlla nag ku gën a joxe yaa gën a bëgg yàlla ku gën a joxe yaay ëpp ak fay Seydina Muhammad dafa jublu xare dëkk bi dëgër lool ni newetu daaw ba mu ne ana kuy jaayanteeg yàlla ñii di indi dërëm ñaar dërëm ku ne di indi li nga am xeebu udde Seydina Ousmane xaalu ñëw ne ko loo soxla rek jox naa la ci junne fas junne jaasi junne fett junne luñ soxla rek nii la ñu ni tege keroog yonent bi reena bañ gis déggee gi bis boobu yonent bi julli na gee sëlmal yàlla naan yàlla defalal lii Ousmane yàlla musalal Ousmane ci lii yàlla defalal lii Ousmane yàlla musalal Ousmane ci lii ba dégg asalaatu xayru mina noonu lu ko may joxe ñu ngi jublu ziyaara lew na ñeseen te ay milliards la te ba tey compte ziyaara amagul ci kër gi taalibe yëpp bu ñuy ñëw dañuy fekk li ñu war a jëfandikoo pare na kon dërëm ñaar dërëm yi ñuy joxe ci bisu ziyaare comme hadiya lu mu fa man waaw loolu muy def fan la ko jëlee loolu laa bëgg ñu dimbale ko ci est-ce que dégg ngeen buñ ko joxee dana ko def buñ ko joxul dana ko def waaye suñ ndam la ñun ñu jox ko pepp ceeb yooyu mu jënd di ko ci def ak dundu baag tant yaag la ca aju jaami yàlla yi di ko lekk sarax la ci ñun garantie la ci ñun luy dugal la bëgg yonent yàlla Muhammad ak Cheikhu Tidiane ci suñu xol lu ñuy may garantie la ci wërsëg tey nag maay laaj hadiya sëriñ Madi ci moom laa dalee jox na ma ñaari junni keneen ku dut moom na ñëw jox ma hadiyaay Cheikhu Tidiane yi ma jox ko Baay Cheikh Tidiane ana Oustaz Wilane waaw góor yéen de ni ngeen ma def neex na ma lool ñaari junne daal laa gën a bëgg gis lu bëree bëri waaye du ma xem ci ñoom nag njaboot gu sew gi bu ñëwee baax na bu yàggee rek mu doon ay junne ak ñaari junne Wilane bismillah
hadiyaay Cheikhu Tidiane bismillah na ñëw góor ñi ak jigéen ñi xalifa maam xalifa mbooloo mi lu ngeen xam tey bu maam xalifa ne woon cëpp ci seen kanam laaj leen hadiyaay Cheikhu Tidiane nu ngeen di def ku ko amul it sax da nga ko uti ñëw jox ko ndax da nga xam ne kii laajut ndax soxla waaye daal laaj ngir bëgg laa jëriñ dama ne sama maam Abdou Salaam lu tax nitu yàlla yi boo leen joxee alal ñu kontaan te bëgguñ ko mu ne ma dañoo xam ne alal ak xol ñoo lëkkoo fu alal di dugg xol dem fa te mënuñ laa jëriñ lu dul ñu jot sa xol bi te pour ñu jot sa xol bi alal ji ngay joxe mooy buntu bi nañ yëkkati liñ am ñu joxe hadiyaay Cheikhu Tidiane yi sëriñ bi dénkaane ñaanal leen yàlla aajo yu faju balaa ñuy julli wax naa la dama am gànt ndax dama am rendez-vous bu ñuy salaatu départ naa waaye moom mii daf ñoo war a jaral ngant yu baree bari ñu lem ko teg ndax mu ngi ñuy féetewoo fuñ mënul suñ bopp mu ngi dox suñ digganteeg yàlla fu suñ loxo àggut mu ngi ñuy ñaanal lu suñ xel dajagut sax ba di ko ñaanal suñ bopp kon nag bu ñu amee occasion tooga moom minimum mbokk yi nañ seddal xolom andi leen hadiyaay Cheikhu Tidiane fu waay nekk na ñëw ñu jox ko Seydi Ahmad Tidiane mii di toomaam di xalifaab soppeem ba maam xalifa radiyallahu taala anhu bu kenn ci yéen xeeb li nga am bu kenn ci yéen naw li nga am indil leen ma hadiyaay Seydi Ahmad Tidiane ñu jox ko Cheikh Tidiane